yàlla tibb leer gi génn ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yëg ci leer ga mu génne ni dafa am lu mu ci namm moom borom bi li mu ci namm mooy bu demee ba créé béréb bu ñu tuddee alamul arwaax bu jàkkaarlu ruux yi wax ni alastu bi rabbikum mu am ku ko mën a tontu ci xaalu bala te ki kay tontu war na fexe ba moom borom bi mu dégg ko te borom bi du dégg lu dul kàddu lumière lu jar di bàyyi xel la moo tax mag ñi daan wax ni bu sa làmmiñ amul lumière boo ñaanee yàlla du nangu nu ni lu tax nu ni ndax dana la dégg waaye du la déglu nu ni dana la dégg waaye du la déglu ndax yàlla bëggul dégg lu dul loo xam ni ci leeram lay baw di dellu ci leeram moo tax préparation ci ruuxu yonent bi yëpp jubluwu ca lu dul bu dajalee rox yi su leen posé question ca alastu bi rabbikum mu am ku mën a tontu xaalu bala mu yar yonent bi def ci moom qualité yu mu deful ci benn rox ba yonent bi am supériorité ci mbindeef yi